Momo ginnaaw bi ma la nuyoo ba noppi. gis nga prestation wu le premier ministre démb à l'Assemblée nationale mu daal di tontu ci ay points yi nga xamante ne peut-être laaj la mu jóge ci yenn ci ay député bu njëkk bi ñuy waxtaanee ci nga ñu fekk mu ñeel mbirum wàllu borom tur yi ñëpp doon xaar mu indi ci ay tontu mu indi ci. déjà ay tontu ci wax naka la ci état nam ma taxawee di indi ñëw it ci statut sérologie bi nga xamante ne mooy ñi ñu jàpp ñu koy fësal ak PV yi nga xam ne mu ngi ci mbedd bi loolu noonu yëpp boo ko déggee yow ban jàngat nga ci am. jàngat bi ma njëkk am gannaaw ba ma leen nuyoo. duma ci taxaw duma ci yàgg. jàngat bi ma njëkk am. mooy dama def tour ci presse internationale bi. Gis ay réaction gis façon bi nga xam ne noonu la presse internationale jëlee l'information comme quoi le premier ministre de la République du Sénégal muy Ousmane Sonko moom moo porté une loi buy durcir sanction yi ci lu jëm ci wàllu homosexualité ak yeneen i xeeti acte contre nature dañoo doubler lu mel ni li nga xam ne moom moo di peine ci lu jëm ci homosexualité ak yeneen xeetu acte contre nature yooyu. donc ma gis ñooñu di xataraayu. waaw ñun de lañ xëyee. gis naa ci sax ab communiqué boo xamante ne ñu ngay dal ci kaw premier ministre. comme quoi homophobe la xamuñ ne loolu ñun tàgg la ci ñun. homophobe la. lu nañu wax ko. léegi man moom problème mooy ñooñu mënuñuy mer may mer ñoom dañuy mer may kontaan parce que bokkuma ak ñoom gis-gis ndax. ànduma ci ngóor jigéen soit ñoom dañuy mer man ma ànd ak ci lu Ousmane Sonko wax wala ñoom ñu ànd ak Ousmane man ma mer mais man mënuma xëy góor jigéen ñi kaas may kaas parce que bokkuma ak ñoom position mënuma xëy góor jigéen yi kaas may kaas loolu moom mënta ne suñuy kaas damay sant man mënuma xëy ay góor jigéen di kaas may kaasandoog ñoom bu ma neree kaasandoog ñoom c'est quoi le projet ngay marche du ma marchandoog ay góor jigéen du ma kaasandoog ñoom mënta ne de bokkul mais ñoom bu ñu nekkee fekkee fii laa war a ne. dëgg léegi nag bu fekkee ci biir réew mi te dafa am ñoo xam ne ni ñu xëyee tey mooy mer ga góor jigéen ña nekkee ñoom mer googu lañ nekkee je comprendre ma leen. parce que mbir mi li si neex mooy dañoo am loo xam ne dañ koo fekkee ci réew mi ñu dem ba benn moment am évolution bu am ci mbiru góor jigéen évolution bi ci amoon ci période boobu mooy dafa dañoo mel ni ñu tàmbale woon di affirmer wu ci seen taxawaay. am ñu jug ci réew mi ñii ay imam lañu ñii ci jàngu bi lañu nekk ñii ay sëriñu daara lañu et cetera ñii ay personnalité ci réew mi ñu jug ne lii faaw ñu taxaw ndax buñ ko bàyyee dinañu ëpp doole.